am na soxna soo xam ne keroog ba mu faatoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo gas bàmmeelam ci loxoom yi tedd ya waaye ba noppi yemul ci gas bàmmeel bi ba mu ko gasee ba noppi def cee tëdd moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ab diir. lu waral yonent bi def loolu ak kooku mooy kan ak ban cër la am ci yonent bi ba yonent bi defal ko loolu moom laa lay expliquer. kooku la ñuy wax Fatimatu bintu Asad ibnu Hashim ibnu Abdi Manaf ibnu Qushay al-Hashimiyya di wayjur ci Seydina Ali ibn Abi Talib ak Jaafar ibn Abi Talib ak ñeneen ñi mel ni ñoom di soxna ci Abu Talib mi nga xam ne mooy bàyyi def yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fatimatu bintu Asad mi it keroog ba Abdul Muttalib génnee àdduna ñi daal di dénk Abu Talib borom këram yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci loxoom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon moom moo yar yonent bi boole woon ko ci njabootam waaye nag gënale ko sax ay njabootam fonkoon yonent bi lool respecté ko weg ko am yërmande ci moom foo natt mbëggeelam ak cofeelam ci yonent bi rek weesu na ko te loolu des na ko xam ci biir histoire bi ndax yonent bi waxal na ko boppam. Fatimatu bint Asad mi doy na ci ngëneel rek ñu ne moom mooy wayjuru Seydina Ali ak Seydina Jaafar waaye doy na ci ngëneel rek ñu ne moo yar yonent bi waaye yemul ci loolu dafa bokk ci ñi teel a dugg ci lislaam. mën nga ne moom mooy ñaareelu jigéen bi njëkk a fësal ak ngëmam ci jigéen ñi boo boolee ñu jotoon dugg ci lislaam ñëpp ci jamono jooju Fatimatu bint Asad mi moo nekkoon ci palaasu fukkeel ak benn ci ñi nga xam ne ñoo duggoon ci lislaam ci njalbeenu woote gi. Fatimatu bint Asad keroog bañ ko joxee yonent bi alayhi salaatu wasalaam foo natt wegeel gi rek ak fonkeel gi ci yonent bi weesu na ko noonu la nekkee yar yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ni yonent bi jëlee soxna mu yëkkati Seydina Ali jox ko keroog ba yonent bi demee ngir wàññil way juróom wi di Abu Talib njaboot gi nga xam ne xaw na dis ci ñoom. Fatimatu bint Asad mi nag noonu la nekkee ànd na ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci diin ak lislaam jàppale ko ci anam yi baree bari moo tax yonent bi daan na wax ni Fatimatu bint Asad moom mooy sama yaay ginnaaw sama yaay Amina daan na wax ni sax duma ko xoolee sama soxna baay tex waaye sama yaay laa koy xoolee. moom nag bokk na ci li tax Seydina Ali mu sawaroon lool pour jox ko yonent bi ndax nee na gis na ci yonent bi ay jikko ak ay melo yoo xam ne bu sañoon Ali roy loolu ci yonent bi moo tax Seydina Ali nga déggee ci ni dañ koo teel a jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fatimatu bint Asad bokk na ci njàmbaarteem diirub lu muy ànd ak yonent bi soloo na luy toll ci 46 hadis yoo xam ne moom moo ko jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku dem ci téere hadis yi di nga ko ci fekk. ba julli ñi di gàddaay it gàddaay na ànd ak ñoom dem ca Medina keroog ba yonent bi mayee Fatima aliyin mu nekk soxnaam ba Fatima ñëwee ci kër gi Fatimatu bintu Asad mii di turandoom daan na ko toppatoo xoolewu ko bëtu sama goro la wala sama soxna doom la ndeysaan te loolu Fatima sax seede na ko daan na ko jàppale ci liggéeyu kër gi wegoon na ko lool yërëmoon na ko lool. Fatimatu bintu Asad mi bëtu doom la ko doon xoolee moo tax Fatima sentirul ni sax gorom la nekkal waaye dafa jàppoon ni ab yaayam rek la nekkal. kon nga déggee ci ni Fatimatu bintu Asad mi moom mooy maamu Xasan ak Xuseyn ak ñoom Zeynab ak Ummu Kalsum ñi nga xam ne ñoom ñooy sëti yonent bi alayhi salaatu wasalaam. mën nga ne li ñuy tuddee bete bete ci suñu jamono Fatimatu bintu Asad mi moom moo ko njëkk am ci giiru Banu Xaasim kon loolu it mu nekkaat beneen dayo boo xam ne suñu borom jagleel na ko ko. moom nag bokk na ci ay ngëneelam mooy soxna si njëkk a jaayante ak yonent bi keroog ba aaya bi nag ci suratu Mumtahana wàccee bu suñu borom di waxee yaa ayyuhan nabi iza jaaka al mu'minaat yubaayi'naka ala an la yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yaznin ba ni aaya bi jeexee Fatimatu bintu Asad mi moo njëkk a tàllal ay loxom jaayante ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. kon nga déggee ci ni ku teel a bëgg lislaam la ku teel a jeexal dundam ci lislaam la. aaya bi nag am na ñu wax ni ci ginnaawam la aaya bi wàccee ci jamono ñoom Hind ba ñuy tub di dugg ci lislaam ca fatxu Makka waaye nag am na ñu wax ne aaya bi wàcc na bu yàgg dañ leen ko bamtuwaatal rek ci bis boobu waaye ala kulli xaal daal Fatimatu bintu Asad ku teel a jaayante la ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. moom nag jotul dund ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu yàgg ca Medina ndax ci ñeenteelu at mi ci gàddaay gi ci la daal di génn àdduna ba muy génn àdduna mu ngi am luy tolloog juróom-benn fukki at maanaam 60 ans. moom nag keroog ba mu génnee àdduna yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ñëw ci moom
tiim ko comme ni ko Anas nettalee ndeysaan ne ko wallahi yow yaay sama yaay ginnaaw sama yaay ne ko daan nga xiif ngir ma regg daan nga rafle ngir ma solu daan nga xañ sa bopp lu neex ak lu teey ngir rek jox ma ko lii yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tiim Fatima bint Asad mii daal di ko koy seedeel waaye yemul ci loolu yonent bi moo dem gasal ko ab bàmmeelam ci loxo boppam yi tedd yi ba mu noppee mu daal di tëdd ci bàmmeel bi ab diir comme ni ma la ko waxee woon waaye yemul ci loolu dafa yëkkati ab yéreem sàngee ko ñu robaale ko ak Fatimata bint Asad mi radiyallahu anha kon mbokk mi doon wax nañ ñëw ci saxaabiyaat yi indil nañ la kooku te it nag wax na dëgg ndax fuñ tuddee saxaabi war nañ tudd ab saxaabiya ndax yàlla sax loolu la wax innal muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat wal qaanitina wal qaanitaat ba ni aaya bi jeexee kon fuñ tuddee jàmbaar ñi ci góor ñi war nañ fa tudd jàmbaar ñi ci jigéen ñi kon kii lañ la indiloon tey di Fatimata bintu Asad wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.